waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah mbooloo mi ñu ngi leen di ziar baax mbooleem jullit yeeg mbokki taalibe yi rek di jox seen wàccuwaay bu baax a baax di sant bu baax a baax suñu borom mi nga xamante ni moo ñu tawfeexal ñu fekkee bisu xasida yi nga xamante ni Serigne Touba Serigne Mouhamadou Mountakha moo ko woote fii ci dëkk bu sell bi di Touba ànd ko bépp jullit bokki mbooleem taalibe ñu ngi taxaw ak jëwriñ fondation bi soppe Serigne Hamsatou Mbacké muy Serigne Ousmane Touré Sidna Ousmane ñu ngi lay ziar baax a baax. waaw Serigne Bara ñu ngi lay doolee ziar baax a baax di jox sa wàccuwaay baax a baax alhamdulilah. waaw Sidna Ousmane ku nekk xam na ne bis bi fi ko sëñ bi jàpp ak ni mu demee ku nekk xam na ni mu demee ban taxawaay la fondation bi am ba li nga xamante ni mooy bis bi rek ku ñëw dina xam ne wax dëgg mbooloom mi nga xamante mooy fondation bi am nañ taxawaay buñ ci am ban préparation ngeen teg ba liggéey bi demee nii tey. waaw Serigne Bara ñu lay jaajëfal bu baax a baax si laaj bu am solo bi nga xamante ji moom nga doon laaj ku ne xam ne ndigal bi mu jibee si xalifa général ku murid Serigne Mouhamadou Mountakha si mborom yàgg fi loolu te ànd ak wér ak si Hamsatou Mbacké mi nga xamante ji mooy borom liggéey bi si mborom yàggal fi loolu te ànd ak wér yàgg ànd ak moom liggéey bi gannaaw bi mu jotee ndigal Serigne Mountakha la soññee mboolem mu aju si moom ak ko ngeen ma waajal jëm si bis bi depuis boobu ba léegi nag fondation bi yittim yëpp moo dox jëm si bis bi ba yaakaar naa ba tey jii gis ngeen tey jii maam xéewal yi nga xamante ji moom lan fi waajale waaw te bis bi nag kon ko waxee bis bi moom ñun moom duñu bett ndax saa su nekk heure bu ko sëñ bi wootee rek ñun pare nan ndax sëñ bi jàpp na ko lu nekk jàpp na ko chaque semaine jàpp na ko 15 jours jàpp na ko weer waaw heure bu ko sëñ bi wootee donte suba la sax fondation bi pare na dafay ko ànd ko sëriñ bi bu baax a baax si fànn yëpp nag. macha allah Sidna Ousmane kàddu yi am na solo ndax sëñ moom yaakaar naa heure bu woote rek mbokki taalibe yi ku ci nekk da nga def li nga mën ak loo mënut ba ngir bëgg li sëñ bi bëgg rek mu am waaw kon bu ko defee tamit loolu lu am solo la muy taxawaay bi nga xamante ni am ngeen ko ci wàccaayu bis bi waaye tamit li nga xamante ni mooy bis bi ku ci nekk xam na ne day laaj ab jaayante day laaj ab waajal ab programme waaye tamit day laaj ay bernde ndax ku ci nekk xam na ne fondation bi dafa yor benn waañ woo xamante ni chaque at day am benn lim boo xamante ni moom la ñuy jaayante ci li nga xam ne mooy togg yeeg yooyu tey jii koo gis waañ wi xam ne soppeeku na ku gis waañ wi xam ne tamit jëmm ji gën naa yokkute googu tamit li ko waral mooy ab liggéey boobu am na ay coordonnées am na ay jaayante boobu nan ngeen ko doxalee nan ngeen ko programmé ba mu toll foofu tey. waaw Serigne Bara laaj bi am na solo lool ndax loolu démb rek maa ngi koy wax benn murit ma ne ko fondation bi depuis bi ñu ko dooree année bi nga xamante ni moom la njëkk a ànd ak sëriñ bi liggéey bi mu nekk année boo xamante ni yaakaar naa boo fondation tax ko woon am doole bi ñu ñëwee daanaka boobu sax amuñu woon sax foo xam ne fa la nekk boobu ñu dajale suñu xel bu ñu ñëwee suñu Cheikh dañoo boole ak Baye Gadiaga na dem nañ jàppal si wàllum café gi ndax Baye Gadiaga da xew noo doole boobu lañ dem jënd ay kaas paquet kaas dajale suñu addee jënd ay paquet kaas toolu fukki paquet ak ñaar jëbee ko Baye Gadiaga si des ñu jël suukar jox ko li nga xam ne mooy waa collation kon bu yàlla di dox nag ñuy góorgóorlu jóo ko daana dema dem ba mën a taxawal ab waañ di mën a togg ay xéwal di ko jëba sëriñ bi loolu ak yokkute la ku nekk xam na ne boo dikkee si bis bii daa xam ne fondation bi ay jàmbaar yi fi nekk ay gaynde si Hamsatou Mbacké nekk ñoo fi nekk ñoo xamante ji sëriñ bi jar na leen lu nekk maam miraasu sax maam seen lépp jox ko sëriñ bi jar leen ko ba tey ji gis ngeen tey ji maam li nga xamante ji fondation bi ni mu njëlbeenoo ak tey ji fi mu yem nii day xam ne ak na yokkute bu baax a baax ndax ñi nga xamante ji ñoo si bokkoon ba muy njëkk ba ban koy door tey ji bu ñëwoon tey gis liggéey bi maam dana rëccu tey ji lu doon bàyyi liggéey bi waaye dama ne ab liggéey Sëriñ Tuubaa dafa nekk loo xam ne maam boo si nekkee maam da nga koy xool noonu rek di ko xeeb waaye doo xam daye ba ak doole gi fu muy toll loolu ko waral nag mooy si kaw dëggal gi ak sellal gi ndax sëriñ gi moom kem ni ngay dëggale ak ni ngay sellal jëm la si moom maam say mbir noonu la yëkkati ko te ku nekk gis na ne maam fondation bi chaque bisu xëy bu ñëwee bu ñu toggoon juróomi mën a ba sa togg fukki mën a lay togg boo toggoon fukki mën a ba sa togg ñaar fukki mën a lay togg ba tey yi ñu taal li nga xamante ji mooy fukki mën a ak juróom-ñett mooy arafa Touba te bii passé ñu ngi toggoon lu tolloog 9 mën a te ñu togg ci toll fukki mën a ak juróom-ñett toll ak yokkute gu rëy la loolu nag mbokki taalibe yi def nañ si pas-pas bu wér ndax ba ko sëriñ bi wootee ba léegi ku si nekk sa yitt yëpp bàyyi nga ko moo xam communication moo xam organisation moo xam commission culturelle moo xam finance moo xam commission yëpp ba si communication ku si nekk maam moo xam moo lim selleri nekk si daara yi ku si nekk waajal ko wàccaayu mu am solo boo xamante ji li nga yor ak li nga yorul lépp maam li nga xam ndigal lu ma jot ma ànd koog yéen bu ma jotoon ndigal tamit lépp lu may sant dinaa leen ko sant kon ndigal Sëriñ Mountakha bi nga xamante ji moom la jotoon comme ni ñu digaloon ñu si la nekk mooy bu jotee ndigal rek ñun daanaka ñu day nekk si ginnaaw maam jàppale ko si li ndigal loolu nga xam ne moom la jot mu li nga xam ne ku lu murid am na solo bu baax a baax kon dañuy sant bu baax rek ci kàddu yi am solo yooyu
kon boo waxee dafay Sidna Ousmane sa kàddu yu mujj jëm ci membre yi nga xamante ni ñu ngi topp sa ginnaaw nga ànd ak ñoom jiite leen liggéeyam Sëriñ Tuubaa bi yan kàddu ngay soññ sa mbokki taaliba yooyu muy sa kàddu yu mujj sa diggante ak ñoom ak liggéey bi. waaw mbokki taaliba yi xanaa di leen sant rek ndax fondation bi damay wax leen ndax mbooloo fondation mën na ko ëpp mbooloo waaye mbooloo mu am qualité mbooloo mu am pas-pas mbooloo mu am passif mbooloo mu am ak bëgg aku dogu maam si fondation bi rek laa ko gis ndax tey ji sëriñ bi woote ab bis maam semaine nga mën a dajale addi joo xam ne tey ji daanaka maam ëpp na million yàlla si loo xamante ji matu semaine mën a defar togg ay xéewal yoo xam ne mu ngi toll si juróom-ñetti mën a yoo xamante yëpp ay ndawal lay nekk ak i xéewal nar ko jébal sëriñ bi tey kon day xam ne ñi nga yor ñu bëgg sëriñ bi lan ñu ko bëgg liggéey lan kon li ñuy soññaan membre yi rek ñu xamante ji li leen laaj donte bëri na waaye sëriñ bi lan koy dolliwaat te xam ne ab murit moom warta takk laxasaay saa su nekk laxasaay da ko war a fas saa su nekk sëriñ bi wootee lépp lu mu yor da ko see war a def te xam ne loolu ab denc la ëllëg ndax sëriñ Tuubaa képp koo xamante tey ji am murit nga doo ko war a liggéeyal ba faatu ndax fii nii jamono ji ñu toll nii liggéey sëriñ Tuubaa dong moom lañ fi dese moo waral daanaka am mbokk taali bi ay jàmbaaran ay génn la xanaa di leen ñaaxaat di leen gën a soññaat nu gën a góorgóorlu si liggéey bi nu gën a jàppal liggéey bi nu gën a fonkaat liggéey bi rawatina magal gi nga xamante ji moom leen moom leen dëgmal nii nga xamante ji année bii passé dañoo jébal si am solo Mbàkke ñaari nag bii si topp nii tamit ñu war koo jébal toll ak ñetti nat te ñu ngi soññu membre yëpp gannaaw bis bi moom jàll na si morom jàpp ne ko lépp yem na nan waajal nag jëm si magale képp koo xam ne tey ji sa sas ñëwgut nga fexe sa sas mat ba ren ji lanu sëñ am solo Mbàkke waxoon ne bi ma ko jébalee nag yi ñaar nag yi dana ma déwén day gën a yokk kon li si am solo Mbàkke la ma waxoon ne déwén day gën a yokk nan fexe ba loolu noonu nan fexe mu am li mu am nag mooy membre mu nekk da nga jàpp ne donte benn ñett nag la donte benn nag bi sax da nga war a jàpp ne yow yaa ko war a jënd yow képp kon loolu ñu koy soññaan membre yëpp ñu bàyyi xel te xamante ji laaj bi moom du dak fekk ndigal yaa ngi ñëw laaj bu dak loolu mooy suñu yitte mooy suñu lépp asalaam wa rahmatullah macha allah Seydina Ousmane macha allah ka rahmatullah mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaar baax a baax di leen jox seen wàccuwaay ba tey yéen a ngi ci Amsa TV muy télé bi nga xamante ni mooy télé murit yi di seenu murit yi waa fondation Soppe Serigne Amsatou Mbacké ñu ngi taxaw ak jëwriñ muy secrétaire général fondation Soppe Serigne Amsatou Mbacké di Serigne Jibril Samb Serigne Jibril ñu ngi lay nuyu baax a baax. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax te di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di amaan mbégte bu baax nag ci bis bu tedd bi bis bu màgg bi sëriñ bi woote di bis bu xasida di ñaan ñu yàgg koo fekke barke borom Tuubaa di ñaanal bu baax sëriñ Muntaxa Basiru sunu borom yàgg ko fi lool te mu ànd ak wér di ñaanal tamit suñu kilifa ki ñu àndal liggéey bi di sëriñ Amsatou Mbacké moom it suñu borom yàgg ko fi lool te mu ànd ak wér barke borom Tuubaa ñu ngi ziar ñëpp daal macha allah sëñ Jibril kon li nga xamante ni mooy bisu xasida yi sëriñ bi woote nga xam ne chaque at rek taxawaay bi ngeen ci am moom ngeen ci am chaque at yéen ngeen fare Touba fii féete fi bokk ci ñu jiite liggéey bi te ku nekk xam na ne sëñ bi diggante bi mu woote bés bi gàtt na lool waaye tamit am na yitte joo xamante ni mbokki taalibe yi def nañ ko ci ba liggéey bi faw xa njort muy kawe na lool maanaam li nga xamante ni mooy taxawaay bi nga xamante ni mbokki taalibe yi am nañ ko ci ku nekk gis nañ ko kon tey jii ban programme wala yéen jéego ngeen taxawal muy yéen ñi xam ne yéen a jiite fondation bi ba li nga xamante ni mooy liggéey bi ko sëñ bu wootee ne mu gàtte waaye temut li nga xamante ni mooy yitte ji dafa feeñ muy dafa laaj benn taxawaay bu am solo kon taxawaay boobu nan ngeen ko programmé tey jii ba li nga xamante ni mooy programme bi dëppoo nii tey macha allah. ak macha allah sëñ Bara kàddu yi am na solo lool mën naa ne moom fondation Serigne Amsatou Mbacké moom mën naa ne ñoom saa su nekk rek ñun comme li ñu sëriñ bi wax rek maanaam bu jotee ndigal dinañu ko jox bu tamit bu toogee tamit jot ndigal leneen lu ñëw ci moom it dinañ ci jottali moo tax it ñun moom mën naa ne saa su nekk rek moom dañuy jekk moom di déglu ndigal moo tax it bi ñu jotee ci li nga xam ne moom mooy ndigal li bi ñu déggee ne maanaam sëriñ bi jàpp na bisu xasida xam ne te it mën naa ne sax ñun doon nañ ko bàyyi xel ndax mën naa ne at bu jot buñ tollee ci jamono ji moom maanaam sëriñ bi da koy bàyyi xel di woote lu mel nii moo tax ñun doon nañ ko bàyyi xel waaye bi suñu borom dogalee maanaam sëriñ bi woote ko wax dëgg yàlla ñun li ñu def mooy xëy na woote réunion d'urgence la ñu woote mbokk taal bi waxtaan ñu lancé war ay jaayante comme ni ñu ko doon defee saa su nekk rek ndax mën naa ne ci diir bu gàtt maam ci lañ ko tàmbali teewut it wax dëgg yàlla mën naa ne liñ daan def ci at yi weesu maam saa bu diggee rek maam day gën a kay suñu jort waaye nag lépp rek maam ci njàmbar rek maanaam mbokk taal bi nga xam ne ñoom nañu ànd nañ liggéey bi ndax bu leen neexoon it xëy na ñu ne affaire dafa xaw a jàmp daanaka xëy na jamono ji xaw a métti waaye teewut ñoom wax dëgg yàlla am nañ ak bëgg ci liggéey bu sëriñ bi ba saa suñu yu mel ni dikkee moom ñoom dañ ciy def maam lépp lu ñu mën ak lu ñu mënut tàmbalee ko ci jëwriñ ak tamit ànd koog ñi nga xam ne ñooy waa commission d'organisation bi nga xam ne ñoo jiite lu jëm ci wàllu liggéey bi ci daara yi ñoom it ni nga jógee wax dëgg yàlla ñoom kenn ku nekk ci ñoom
maanaam mu ngi commencé di lancer ay jaayante di lancer maanaam di fay lijjanti maanaam nu ñu def ba am addiya maanaam ngir lépp rek mën a jàppandi waaye wax dëgg yàlla ñu ngi jaajëfal mbokk taal bi yëpp rek ci taxawaay bu rëy ba mu ñu taxaw. macha allah sëñ Jibril kon ba tey loolu nga xamante ni mooy yitte ji nga xamante ni murid def nañ ko ci wàccaayu bis bi muy ay jaayante ak coordonné ba li nga xamante ni mooy mbokk taal bi yëg bis bi li leen ci war tamit mooy jaayante bi ñu yëgandoo ko noonu kon tey ji ñu bëggoon xam tamit ba tey programme bi nga xamante ni moom la fondation bi teg tey ndax xam nga ne bis bi ku ko laax wax rek wax programme waaw wax programme te bis bi ku nekk xam na ne muy demee te xéewal yi day am waxtu boo xamante ni ca la war a mën a teew tey ji ban programme ngeen teg ba li nga xamante ni mooy xéewal yi war a mën a àgg ci mbooloo ma wala ma àgg ci Sëñ Xamsatu ba ngeen ko war a mën a woon liggéey bi te ban programme ngeen teg ak yan waxtu ngeen jàpp ne war ngeen a mën a pare ci liggéey bi lépp macha allah pour jëbal ko sëñ macha allah sëñ Bara kon mun naa ne bu dee jëm ci wàllu programme moom mun naa ne programme moom tàmbali na bu yàgg waaw ndax daanaka mën naa ne démb ci suba ba léegi ne mbokk taalibe ñu ngi nekk fii maam di waajal waaye nag fi mu nekk nii maam ñu ngi nekk di waajal li nga xam ne mooy añi war dem ci sëñ ba bëgg nañ daal incha allah bu ñu laataa ñu julli tisbaar moom maam lépp yem ba yóbbu ko fële ci jumaa ja maam toog déglu ndigal comme ni ñu ko doon defee rek waaw boo loolu tamit dañ koy maasale ak li nga xam ne mooy wàllu njàng xasida bi ak alxuraan ji ak wàllu kulli ak wàllu rajes yi mën naa loolu tamit maam ci programme bi la ndax boo xoolee fi mu nekk maam programme baa ngi nii di daw nii waaw am nay jàngkat yu fi nekk am tamit ay kuréelkat yoo xam ne it ñoom war nañ fay kuréel kon mën naa ne ci wàllu programme moom ci jamono jii ne moom ci loolu daal lañ nekk instant bii nii waaw macha allah am na solo ba tey kon sëñ Jibril dañuy ñëw ak yow rek ci li nga xamante ni mooy kàddu yi nga xamante ni moom ngay dénk mbokki taalibe yi ci bis bi ndax murit moom fu mu daje rek ak taalibe dafa war a feeñ kon yan kàddu ngay dénk mbokki taalibe yi ci bis bi ñu mën a comporter noonu mën a dundale liggéey bi noonu waaw sëñ Bara macha allah moom nag bu fekkee wàllu dem ci wàllu comportement moom mën naa ne comme ni ko sëriñ bi diglee rek comme wàllu njàngum xasida lañu wode ak njàngum alxuraan ak zikar ak wàllu berne moom maanaam ñun moom ci loolu lañ tënku ndax comme ñenn ñi fi mu ne ñii ñu ngi nekk ci maam ci wàllu togg gi ñii ñu ngi nekk ci wàllu audiovisuel bi ñii ñu ngi nekk tamit ci wàllu njàng mi kon daanaka ñun moom noonu lañ ko nekkee kon nag ñi di soññaan ñëpp rek ñu gën a bàyyiwaat xel maanaam li nga xam ne mooy ndigal li waaw ñu gën a bàyyiwaat xel baax maam li nga xam ne moom sëriñ bi woote waaw sëriñ bi bu wootee njàng xasida bu ñu déggee moom nañ ci concentré bu baax ci wàllu durus bi bu durus bi yembee ay noppi ñu ànd ak ñi nga xam ne ñoo ko war a séddale dem ak ñoom dem fële ci jumaa ja jox ko mbokk taalibe yi waaw kon nag ñu ngi santaan mbokk taalibe yi bu baax a baax di leen sant yéen tamit yéen ñi nga xam ne ñeen nekk waa Hamza TV di ñaan suñu borom gën a leen a may kattan bu baax a baax gën a yaatal maam gën a yokk télé bi ba fekk fu ñuy dégg ab chaîne daal maam ñu ko fay dégg barki borom Touba macha allah sëñ jëwriñ ñu ngi sant bu baax kàddu yi am na solo kon bu ko defee rek ñu leen a joxante rendez-vous ci kanam tuuti rek ak yeneen jëwriñ incha allah